asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen gis nañ nag ànd gi nga xam ne yéen a ko ànd ak ñun saa su nekk rek wéy leen rek di ànd ak ñun di commentaire di sem tey partagé wax dëgg yàlla lii day wane rek wax dëgg yàlla seen bi seen la. waaw ba tey rek ñu ñëw ci Cheikh Yérim Seck mii nga xam ne nii da doon def conférence de presse gis nañ ko journaliste yi ak yenn site internet yi ñu dégg ko micro muy wax voilà am na ci droit ndax moo bind livre am wax na ko nag wax na ba pare li mu wax tamit yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko voilà Cheikh Yérim yaakaar naa ni gis nga ko waaw li ñuy wax rek Ousmane Sonko daanaka mën naa ni bari na ay marchandises yu bari yoo xam ne képp ku bëgg a jaay sa marchandise ci moom nga koy jaarale. voilà moo tax nag promotion la ñuy def ñoom xam nañ li ñuy def bu baax a baax moo tax daanaka am na ci ñoo xam ne dañoo xam événement waaw te moom daanaka lu nekk wax na ko fii avant muy génnaat nii tey man gëm ma ni woon moom ci jëm bopp dana génn di taxaw presse bi di ko dékk ay micro ak li mu fi wax lépp vidéo mi ci ginnaaw bu ko seetaanaatee ak ni mu ko doon waxee ba ci ñu baree bari dañ koo ñeewantal voilà tey nag mu mën a taxawaat nii jàkkaarloo waat ak presse bi moo tax daal wallaay lancé bi gis nga àdduna bi kenn ku ci nekk bay boon nga jéem a xool bu baax a baax li nga xam ne nii moom mooy ay kaddu dafa am solo te ñu baree bari fi mu toll dañ koo ñàkk waaw bari na ñu ko ñàkk lool kaddu bu njëkk mag ñi am na ñoo xam buñ la ko wax ñu dee sax moo leen gënal ñuy defaat lool wallaay lancé waaw seen kaddu da bu leen buñ mosaan wax seen i kaddu faw loolu dañ koy def voilà mais tey voilà génnaan na di wax xam nga waaw man daal li nga xam ne man moom laa ci wax moo di Ousmane moom daanaka marketing la waaw marketing la noonu laa ko mën a waxee képp koo xam da ngaa bëgg a jarle sam njaay wala lu mën a def nga jéem a def créer benn affaire boo xam ne xam nga ndax dégg nga ko li mu wax ci livre bi waaw livre bi dina jar parce que lañ ci wax ak bës bi ñu ko jox ak xam nga xam ne daanaka réseau yi boo ci demee foo tourné livre bi la ñuy wax ndax liñ ci tudd bu ci tudd woon Ousmane livre bi sax du demee nii voilà livre bi sax du demee nii loolu nag influenceurs yu mag yi dañ koy def bindkat yu mag yi tamit dañ koy def dañuy fekk histoire yoo xam ne maanaam benn histoire wala benn article boo xam ne ni waaja ko bindoon yàgg nañ jëlaat article boobu reprendre ko yaa ngi dégg indiwaat ko yeesalaat ko bu ko defee nag gars yi dañuy jëm di wëri loolu dañuy dem di ko wëri voilà kon man li ma njëkk bàyyi xel ci moom mooy ba mu fi taxawee di def déclaration boobu noonu tey wallaay lancé tey ji mu mën a taxawaat génnaat ak lan moo waral génnaat gi te la mu waxoon nga xam ne daanaka mën naa ne dafa wéeroon lépp waaye li nga xam ne ni moo ko moomaloon boppam dégg ngeen lam ci waxoon loolu moom yàggul mais génnaat bi ni mu gaawee nii ak ni mu génnaatee ñëwaat di defaat conférence de presse di ñu orienté yu kenn xamul fi mu toll nii daanaka am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii perte nañ seen valeur te xamuñu ko nit ñi léegi fobeerukaay lañ leen def dañ leen di xool nii di leen ree même bu dee ay boroomi xam-xam bu dee ñoo xam ne ay bindkat lañ ay article la ñuy créer lu nekk nit ñi léegi tegatuñ leen fan leen tegoon bu fekkoon da ngaa amoon 150 personnes yëpp wala maanaam mën naa ne 60 yëpp ñàkk nga leen waaw voilà parce que am na ñoo xam ne léegi dañ lay xool nii di la ree nii rek wala ni ñu jàpp ni léegi tegatuñ la fañ la tegoon parce que dafa am lu fi jaar daa am lu baree bari loo xam ne yow da nga koo bàyyee tut xel waaye ci kanam ngay xam loolu voilà kon nañu bàyyi xel bu baax a baax kàddu lu am solo la te nañu bàyyi di fowe nit ñi doomu aadama yi kenn warul leen di leen fowe voilà comme neex nag xam nga àdduna ak jamono moom dafay dox am na ci ñoo xam ne ni dañuy toll ci benn moment boo xam ne ni ñoom lu ñu laal mu dem lu ñu jige mu dem tey mën naa ni par exemple rek laay joxe exemple ku ci mel ne star bi di Youssou Ndour tolloon na ay jamono lépp lu mu laal rek nit ñëpp dañuy dem wuti ji loolu wari ji ko te xewaloon na fi benn saaru mbaxana boo xam ne ni gars yi dañ doon dagg sax seen tànki tubay yeeg seen loxoy mbubb yeeg lu nekk di ko def mbaxana te loolu yëpp jamono la woon tey jii mënatu koo am ci nit ñi est-ce que mënati na ko am ci nit ñi dépassé nañ foofu noonu tey léegi Ousmane Sonko lu mu laal gis nga ko weq bi mu weqoon challenge yi muy def ak yëpp gis nga nit ñi dañ ko ci roy ak yëpp
loolu àdduna ak jamono moo baaxoo noonu chaque jamono lii xew fi ne commune bu njëkk nit ñi daawuñu wax ci politique seen yoon dawul nekk ci politique ci làmb football yooyu rek lañ daan waaye léegi xale yi foo leen rombee ci grand place yeeg banc public yeeg fu nekk njaga njaay maanaam ko sóor yi ñëpp kenn ku ci nekk léegi day jéem a xam lan mooy politique kenn ko ndax lan moo ko waral leader bii di Ousmane Sonko daanaka ni mu xeertalee ndaw ñi ci politique ba nit ñi di ko xam di ko commencé xam mais bu njëkk nit ñi bàyyiwul woon sax xel loolu làmb rek foo leen daan fekk làmb la ñuy wax football la ñuy wax ci yooyu nga xam musique Wally Seck Pape Diouf yooyu daal ci lañ doon wax Youssou Ndour nangam Omar waaye génn nañ ci loolu yëpp léegi foo leen fekk ñu ngi wax ci politique ak pétrole bi nga xam ne ni ak gaz beeg yooyu noonu ci Sénégal ci loolu rek la ñuy waxtaan kan nañu bàyyi xel xam ni jamono dafay avancé am na ñu fi nekkoon jóge nañ fi am na ñeneen ñu fi nekkoon jóge nañ fi ñun ñi ñoo fi nekk ëllëg dañ fiy jóge suñu doom dañ fiy ñëw ëllëg dañ fiy jóge noonu la addunaay doxee noonu ba keroog suñu borom di wal buftu bi voilà kan nañu bàyyante xel daal te xam ni bari na yoo xam ne ni nit wallaay mi ngi koy fowe te xamu ko waaw valeur ak dignité ak baat moom mag ñi dañ koo fonkoon a fonk ba daanaka mën naa ni wax dellu ca faatoo leen ko gënal ñu ngi leen di siyaare bu baax Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil